boo xam ni yombul ci ki nga xam ni àndul ak boromam ndax ki nga xam ni àndul ak boromam bu ci xëyee du ci gont dañu lay rey dañu lay boole jànnu jinne matt la léegi wala ñu kott la wala ñu sadd la ngelaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye nag comme yàlla dafa dogal programme bi moom ku mu yëkkati ku ne di nga ko mën a dox dara kennal yàlla nag yàlla moo ko yëkkati mu war a taxaw ci sauver jaamu yàlla yi duñ ci tàyyi tey duñ ci tàyyi ëllëg ci la ñuy nekk ba keroog ñuy dee tant que ñoo ngi ànd ak suñu sago na ngeen bàyyi xel ci ne mbir a ngi nii boo xam ne su baaxulee dara baaxagul fii dafa nekk ay bagages yoo xam ne ci bu jëkkoon dëkk bu ma jaar su ma demee da ngay dégg njawarkat yi bu ñu laajtee ñu ni kooku dee na bu yàgg dem naa fi benn dëkk bu ñu wax suum dama egsi guddi laa egsi sama njaatige ne ma kii du yow ma ne ko lu xew mu ne ma dañ laa tàggee fii ci jumaa ji ñu ne yow da nga neewi ba toj dee ci àll bi say soppe yëpp jooy nañ la ba ñaanal nañ la yàlla man ne loolu mënul nekk de man sama dee du yombe noonu dinaa dee bu tey parce que yàlla laa àndal ci li may liggéey faalewu ma njabarkat yi faalewu ma përëmkat yi faalewu ma benn jinne parce que xam naa ne lii buntu la boo xam ni moom mooy li war a sauver jaamu yàlla yi xoolal lii ngay gis nii lii yëpp ci nit ñi leen ko tekkee lii ngay gis nii yëpp amul ci lenn loo xam ne nit mën na ko fabriquer amul comme ni ngeen ma xamee woon rek ndax daaraa ngi ni boo xam ni yàlla dafa dogal fii keroog bi ma fa jógee ci mois de août ci 2003 maanaam dem Sangomar jamono boobu dañu war a censurer Sangomar fii laa déparé woon maanaam village bi maanaam dem Sangomar fële ci Dionewar ba ma fa eggee ñaari seex Ousseynou ak Assane ñoom ñoo njëkk a summeeku ñoo njëkk a summeeku ci daara maanaam ñoom ñoo di ma déglu may waxtaan ba mu yàgg ñoom ñaar ñu waxtaan ñaari seex yi de tekki seen gàllaaj def ko ci saaku dem ci seen diggante ak njoojoor maanaam gas ba mu xóot ñu daal ko fay suul alors bu ñu ñëwee léegi kenn ki ne ma oustaz ma ne ko waaw mu ne ma ñun de simi nañ suñu gàllaaj yëpp ma ne ko anam mu ne ma ñoo ko suul fële ci ginnaaw dëkk bi ma ne ko loolu du ngeen ko def xam nga nu ngeen def dañ ko indi léegi ñoom ñu wax ma fu mu nekk man maa dem ba foofu gas ko ba mu xóot ma sol ko ci saaku indi ko keroog ba ma ko indee ci dëkk bi nag ñi yàlla baaxee keroog la nit ñi sumee ko ñu baree bari moo tax bi may dellu si fii jilaas parce que digg saako ceeb laa fi indaale bu ma ñëwee ma wàcce ko fële ci buntu jumaa ji ñu ànd ci liggéey bi ba boo fi yàlla jëlee ma continuer dem gisatu leen ma mais boobaak léegi maa ngi ci liggéey bi boobu ba tey aw ma jot aw ma guddi aw ma bëccëg sama doom yi bokkuñu sax fu ñuy juddoo jilaas fii am naa fi doom fii su ma soxna bi ma fi àndaloon taaw fii la juddoo loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kii Gambien la xale yëpp moo leen jur waaw loolu la incha allah pour wax la ni man aw ma xamul fu muy am nga xamul fu muy machine aw ma fu may taxaw waaye nag tey jii maa ngi dëkk fii Ndiosmone boo demee dëkk bu ñëw Pokot dama fa am 1 hectare maanaam foofu la daara ji maanaam am 1 hectare foofu laa dëkk man maa ngi sant ci ginnaaw dëkk bi képp koo xam ne bëgg nga xam fan laa nekk maanaam foofu laa dëkk yàlla dogal na maag yéen ñoo jege trop jot moo manqué rek mais jilaas moom waruma fee gëj waaw war na presque semaine bu ne ñaari semaine ni ma jaar fi ndax fii dafa nekk daara boo xam ne souvenir la ci man fii ndax dañu ma dalal fii keroog bu ma demee fële ànd ak Bassirou Diouf ak imam Ibrahima Diouf ñu dem fële ci digg dëkk boo di waxtaan chef de village bi daf ba déglu bi ma paree mu ne ma yow de su ma amoon tey jii ay pangol di nga ko dindi su ma amoon ay pangol tey jii di nga ko dindi dëkk bi nag bul siif loolu ma borom dëkk waxoon waaye fu la neex taxawal fu la neex ci dëkk bi dama ko woote liggéey lu baax la dafa guddi rek xaw ma ndax moo fi nekk ba léegi xaw ma mais waroon naa dem ba ci moom sax ma nuyu waaye comme dama guddee ñëw yoon yemul ci benn incha allah loolu la waaye liggéey bi daal da ngeen ko ñun loolu moo tax amul waxaale ñëw rek tàmbali la mbokk yi bagage bu doy waar a ngi nii boo xam ne du fekkee problème bay régler problème xoolal ma lii tey jii da nga am jafe-jafe ex-police bi daal di koy dindi mënu laa dimbali foofu de nga am jafe-jafe dem hôpital feebar boo egsee li ñuy njëkk a def dañ koy dindi jigéen ñi amee doom hôpital kay xam nañ li may wax boo egsee dañuy tekki sa galaaj yëpp kon mënul ànd ak yow ci jafe-jafe mënul ànd ak yow ci tawat kon naka lay régler problème c'est rek li may wax nga am jafe-jafe wala boog nga bëgg a dem Makka maanaam tey jii ñu tekki sa galaaj yëpp
doo yóbbu dara du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow ci ay jafe-jafe boo dee ñu tekki ko kon naka lay régler problème xam nga lii booy seet bu sa xel neexee dëgg sax buñ la ko digalee pour jox la ko da ngay bañ nga ne ma waa léegi lenn dafa am man su ma tekkee sama galaaji nan lay def ma ne da ngay déglu ñaan gii ma lay jox képp koo xam ni yàlla dogal na maanaam tey ji ngay dund yàlla kese ñaan a ngi nii boo xam ni dina la faj dina la yokk dina la tàggale ak way réeri yàlla ci nekk def la teraanga yàlla da lay defal sutura macha allah ci ñaan bii ma lay jox ah su ngeen bëggee xam li may wax kay xool leen ma man rek bi ma fii jaar dafa doon gàddu sac de dama doon gàddu sac tey am naa ñaari oto am naa beneen bokkul ak bii am naa beneen bu bokkul ak bii sama kër 1 hectare la bi may ñëw fii boobu oma kër vélo bu may dawal sax boobu oma ko kon da ngeen may déglu nga ne ma nan laay def man la boo yeewoo rek neen alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala ana lan moo tax boo yeewoo nga war a sant yàlla du doomu adama yi bu ñu tëddee guddi maanaam ñetti nit la ñuy nekk waaye bu ñu yeewu suba kenn ki day dee kenn ki day feebar kenn ki day yeewu ci jàmm adduna yëpp noonu lay def yow mi yeewu ci jàmm loo war a wax alhamdulillahi rabbil alamin te ku sant borom bi tabaraka wa taala mu yokk la ay xewal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk képp kuy sant yàlla ci bokkaale mënoo ko kenn du la wax ndeysaan kenn du la wax ndeysaan ah xoolal suñu taxawaay tey bi rek su ma fi dellu si waatoon tey jii gàddu sama mbuus ñëw fii di ngeen ma yërëm lool da ngeen mujj nga ne waa kii bu màggatee fu muy dem yow sa liggéey bi yàgg nga ci de waaye oustaz bi moom ah yaa ngi jëm mag de bi nga fi ñëw sa sikkim bi weexul de waaye tey jii sa sikkim bi weex na tal xam nga ni boobu laa kon doole léegi loolu yëpp di ngeen ma yërëm kon waaye tey foo ma xool samay possibilité samay moyen bopp laay doxe ànd lu waral loolu parce que yàlla la ñu àndal ci liggéey bi fi isnillahi taala kon da ngeen may déglu bu baax ma wax leen lan ngeen di remplacer seen garage ak seen pangoli xoolal boo yeewoo rek neel alhamdulillahi rabbil alamin ku la ko laaj ne la lan moo tax boo yeewoo nga war a sant yàlla nga ne ko yàlla de def maa yee ci jàmm rey sama morom feebaral sama morom nga xam ne koo xam dafa reer ba suur mu yaakaar ne yeewu xëy liggéey rek waaye dañoo yeewu fekk mu dee